Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di amaat mbégte ak kontante bu baax a baax a baax dikk ak yéen ci chaîne bi di ëttu xam-xam di jaajëfal mbokk yi nga xamante ni jamono bu nekk rek ñu ngi taataan xam-xam yi nga xamante ni ñu ngi fi wàccee bëgg ñëpp jëriñu rek incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla lépp rek tegu ci alquran ak sunna incha allah. Loolu nag dañ leen di présenté tey benn secret boo xamante ni ci wàllu jaaru ak chaîne yi nga xamante ni dañ koy faral di liggéey pour képp koo xamante ni yittewoo na ko rek incha allahu rabbi ci kàttanu yàlla bu ci jokkoo ak ñun rek danañ dimbalante incha allahu rabbi bam jot ci. Mu nekk na ay secret yu am solo lool mu nekk nag ay mbuur yoo xamante ni lépp lu ci waay soxla rek incha allah da ciy dox. Moo xam ci côté bayre moo xam ci wàllu ubbeeku moo xam ci wàllu kaaraange moo xam ci wàllu bu mën a doon rek incha allah bu ci soxlaa rek danañ ko ci dimbale incha allah. Tey nag suñu tomb tey dañoo ñëw ci benn ay alquran boo xamante ni foo nattu yéemeem rek dépassé na ko muy rabbana innaka jaamiu nnaasi li yawmin la rahiba fii inna allahu la yuxlifu lmiyaad. Mu nekk nag aaya boo xamante ni comme niñ ko waxee sànq rek aaya bu yéeme la dafa mën nag lii ñu leen bëgg a jox muy bayre njaay. Képp koo xam ne dafa nekk ci yëngatu ci wàllu njaay moo xam ci lépp loo xamante ni ci li muy yëngatu la bëgg suñu borom defal ko ci tawfeex nga xam ne heure bu jaayee rek nit ñi danañ ñëw jënd ci njaay moom ci nim ko bëggee incha allah rabbi ci num gën a gaawee na jëfandikoo secret bii ñu koy jox. Waaw lu yéeme la ci wàllu bayre njaay képp ku ko def njaay boo jaay dina jar ana nooy def mooy da ngay bind aaya bi gannaaw bi nga ubbee bismillahi rahmaani rahim nga bind aaya bi 100 fois. Boo ko bindee 100 fois boo paree nga tëj ko ak salaatu ala nabi boo man incha allah boo paree nga xamb ko def ko ci njaq wala nga def ko ci siwo wala fu mën a doon rek jamono bu nekk heure boo xëyee balaa nga xëy incha allah wala nga xëy liggéey nga sangu ci. Waaw incha allahu rabbi ci kàttanel boo ko defee suñu borom dana defal tawfeex ba nga xam ne nit ñi dañuy ñëw ci yow di jënd bu baax a baax a baax a baax te lépp loo jaay dina jar ci kem ni nga ko bëggee incha allah. Mu nekk lu am solo lool loolu la ñu àndiloon tey ci ay alquran bi. Asalaamaaleykum.